mbóot moom li muy jëriñ àdduna bi kenn mën la ko nette moo tax ba tey mag ñi xamuñu turam mbóot lañ ko tudde te mbóot mooy secret ba tey xamuñu turam waaye li mu jëriñ planète Terre kenn mësu ko ko jëriñ yàlla xam na ko moo tax mag ñi tudde ko mbóot tubaab yi nag nuñ ko tuddee amul tur ci tubaab kafaar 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 de du tur moom kon ni nu ko tudde rek lañ ko tudde nun de mbóot lañ ko tudde te kafaar nag état d'âme la waaye du tur walla de dégg loo wolof di léeb ni diw dafa torox ni mbóotu sàkket dégg loo ñu di ko wax diw dafa torox ni mbóotu sàkket parce que mbóot bu nekkee ci sàkket dootul émettre mukk te dafa bokk ci service boo xam ni moom bu yëfam tardé rek àdduna tukki seetal loolu foofu nga koy gis moo dimbale xacharaat yépp ba ñu mën a ñëw fii ci planète Terre yàlla xam na ko yàlla xam na ko moo tax ni ñu ko fonki te ñun dañuy tàpp rek wallaay ndeysaan danga koy yërëm sax moom ku jot rek tàpp ku jot tàpp waaye man mi doon sànni baat te man saagawuma waxuma lu ñaaw waaye daal dootuma ko wax mukk ndeysaan nanu yàlla taxaw yàlla moom moo organisé boppam àddunaam luñ ci mën te itam xasaraat yi ñoo nu fi jiitu moo tax di leen respecté baax na de ayul lu dul xanaa ñu bëgg la lor te borom bi it tabarkal la xam nga bu sawaree bay bind fel di sawar ba bind sànqale wala wan ne am na lu mu leen di liggéeyloo moom ñépp lay liggéeyloo waaw ñépp lay liggéeyloo kenn xamul loolu lan la moo tax suñu diggante raay ba nii rek dem dellu si te xale bu tuuti sax mën na ko yu kaw ñu yar ko ci